naa la. maa ngi lay fay Fatoumata Seye. lan la ñu mën a jàpp ci li nga xam ne mooy procès bi kon. comme ni ñu ko waxee loolu moo am Cheikhouna Gueye ñu koy wax Xaadim di jàngalekatu alxuraan ak ki nga xam ne moo di Madiale Ndiaye Mor Loum Mati Dioum Yacine Diaw ñoom ñi dañ leen a ne danoo jàpp ne coupable nañu ci wàllum mettital bu ñu mettital xale ak sax mettre leur vie en danger waaye tamit ki di Pape Diop mi nga xam ne moo daan defar chaîne yi moom tamit yoon condamné na ko ne moom complice la ci ñii ñoom ñi nag comme ni nga ko waxee ñoo ngi leen tëj ñaari atu kaso yoo xamante ni duñu ko tëdd mu di nag loo xamante ni dafa mel ni juge bi kon de dégluwul li nga xam ne moom la procureur bëggoon ndax procureur moom ba mu defee réquisitoire am dafa waxoon ne nañu dafa sàkk woon ngir ñu tëj leen ñaari atu kaso yoo xamante ni ñaari weer yi dinañ ko tëdd ndogal bi nag bu ñu jàppoo ci maître Famara Mané doon wax ci turu avocat défense bi moom nee na ndogal bu yanu maanaa la ndax nee na dossier bi bu ñu sukkandiku li ci nekk ñi juge bi def daal leen di defal sursis lu yanu maanaa la ndem si ndax coow yeeg commentaire yi bari na woon lool ci dossier bi mbooloo mu takku nag Fatoumata Seye ñëwoon na tribunal bëggoo waaye amul kenn koo xamante ni fekke nga boobule délibéré ndax délibéré bi dañ ko def huis clos ndax nit ñi ba ñu ñëwee daanaka ba jigee 100 mètres tribunal bi la leen force de l'ordre yi yemale foofu ñu daal di nag wër tribunal yi takk der yi nekk ci wër tribunal bi yépp ndax la fa amoon moom lañ bañoon mu amaat fa ba ci biir dëkk bi sax ci Louga fu mel ni Trésor fu mel ni yi rue Yacine Boubou foofu tamit takk der yi dañ faa nekkoon ngir rek bañ a dara bett leen waaye ca dëkk bi di Njaañ ak Guet Ardo démb ba léegi dañ faa yóbbu woon ay takk der yoo xamante ni ñoom jógee Linguère ñooñu tamit ñu nekk ci ñaari dëkk yooyu ndax dañ doon ragal ab jàppante ndax yi fi jógoon yu bari lu ñu mën a wax daal moo di bi ndogal bi wàccee ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biti tribunal bi doon ñëwoon si supporter si ki nga xam ne wala bokk doon ñëwoon si ngir soutenir si ki nga xam ne moo di Cheikhouna Gueye bi ñu déggee ndogal bi dañ cee am mbégte ndax ñoom dañoo jàpp ne lii rek moo gën ndax lii moo nar a indi jàmm bu ko defee ku nekk ñibbi ci jàmm waaye seetlu bi tamit Fatoumata Seye moo di kon la Serigne Mountakha waxoon ne ma nga ca mbir mi na ñëpp dal ànd ak tey te déglu leen yaakaar naa dox yooyu ma ci doon dox mujj na am njariñ ndax Cheikhouna Gueye ak accusé yooyu mu àndaloon ñoom ñëpp dinañ mën a ñibbi tey ji seen kër. jërëjëf Omar Kéré. jërëjëf Fatoumata Seye. ñu daal di yendu jàmm.